salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen siyaar bu baax tey nag dama leen indil njariñ loo xamante si nii yéen a ngi gis kayit wi dama leen ciy bindal loo xamante si nii tey jii ci bisu tamxarit gi ci guddi gi fii ba suba ku ko xool Serigne Touba wax na ne képp koo xam ne xool nga ko at moo muy dugg muy atum jullit ñii di 1445 di atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom doo ci faatu Serigne Touba moo ko wax te loolu turu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yi ñëw ci alquran la du ay turam waaye turu Muhammad ndax xam ngeen ne alquran ñeenti Muhammad la indi li ci des yëpp yàlla ko wax yaa ayyuhan nabiyyu yaa ayyuhar rasulu yaa ayyuhal muzammil yaa ayyuhal mudaththir li ci des yëpp da koy woo yow yonente bi yow ki ñu yónni yow nangam yow aji muuru jeeg nangam waaye Muhammad turu Muhammad yi nga xam ne moom la tudd yi ñeenti yoon la ñëw ci alquran loolu lañu leen bëggoon ñëw dimbali leen ci ñeent yooyu lañ bëggoon a ñëw andil leen ko te Serigne Touba moo wax ne képp koo xam ne Serigne Mouhamadou Lamine Diop Dagana moo ko nettali képp koo xam ne xool na ko ci guddi Tamxarit te mooy bis bi ñu nekk jëm suba bis boobu doo ci faat bismillah. Sama mongkol ke loro gumi min sai fo lo da masih no bin kon Serigne Touba nee na képp koo xool ci at mi doo ci faatu kon loolu la lii képp koo xam ne xool nga ko ci at mi doo ci faatu ak laabiire la laabiire mooy nit koo xam dafa gis njariñ mu yéene ko yeneen mbokki jullitam ndax bu ñu sañoon wax dëgg yàlla duñ ni kenn wurta faatu de waaye bu ñu sañoon at mii kenn du ci faatu du tee nag ñëpp danañ faatu waaye bu ñu sañoon at mii kenn du ci faatu at mii nag mii ñuy dugg nag li ci gën a neex mooy dañuy ñaan yàlla fekk balaa jeex fekk ñu fal président Ousmane Sonko ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax ñun ñi ko gis war a fekk déwén ñi ngi ñaan président Ousmane Sonko ñu fexe ba mu gis lii moom mu fekk déwén ndax jàpp nañ ni moom ñàkk bakkanam kese moo ko tee nekk président de la république ci Sénégal man loolu laa jàpp moo ko tee nekk candidat moo ko tee nekk président de la république kon ñu ngi koy ñaanal moom mu gis ko ba mën a fekk déwén ba jiite Sénégal insha allah rabbi maa ngi koy photo dugal ko ci TikTok bi ngeen taf ko ci ngeen mën koo gisee ñëpp salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu